moo tax mu ne alfaslu aji fasale ji nee na loolu la mag ñi daan wax wala nga ne alfaslu lii ab faslu la lii ab leeral la wala nga ne lii ab chapitre la mu gën a neex a dégg fii maahiyatil ilmi ci lan mooy xam-xam ci lan mooy xam-xam wa ma fi xaqiqatil fiqhi ak lan mooy dëgg-dëgg fiq wa fadlihi ak ngëneelam al wafi yadi aji matal mu ne lil ilmi ñeel na xam-xam waaw ngëneel ya nga xam ne ñeel na xam-xam wa fadlihi al wafi lil ilmi ñeel xam-xam yaa raxmaanu yow yàll yaa raxiimu yow yàll xam nga ñaar yépp yërmande lay tekki waaye ay melo lañu ci sunu boroom arrahman melokaan la ca yàlla arrahman aw tur la fa yàlla arrahim melo la fa yàlla arrahim aw tur la fa yàlla dafa am ci asmaullahul xusna maanaa turu yàlla yi daf ci am tur yoo xam ne dafay ànd ak melo am ci tur yoo xam ne du ànd ak melo bokk na ci ñaari turam yii di tekki yërmande yàlla ci boppam mooy jëmmi yërmande kon yërmande aw melo la fa yàlla ba pare mu tuddaat arrahimi tudd aji yërëme ji encore kon nag moom la ñuy ñaan ne ko faghfir yàlla na nga jéggal yaa raxmaanu yow boroom yërmande ju fees dell ji yaatu yaa raximu yow aji sax ji yërmande nga xam ne du fi mës a jóg faghfir yàlla na nga jéggal dunubi samay bàkkaar xayya yaa qayuumu yow mi nga xam ne yaay aji dund gu deedul topp mukk waaw yaa qayuumu yow mi nga xam ne yaa taxaw te sukkandiku woo ci dara ku dul yàlla am na ci loo sukkandiku am na ci koo sukkandiku koo mën a doon nag ak maqaama boo mën a am na lu la taxaw nga taxaw ci kaw loola pour mën a def dara am na ci loo sukkandiku it pour mën a def dara mbindeef mu mën a créer amul ku ci ne da ngay ñëw sukkandiku ci benn mbir pour def dara jàngale sax boo ko bëggoon da ngay jàng doo ko jàngale lekk sax boo ko bëggoon da ngay jënd wala nga defar doora mën a lekk lépp kuy mbindeef rek di nga sukkandiku ci dara pour def dara te am na lu la taawu nga sukkandiku ci li la taawu encore pour mën a def dara li wolof naan bala ngaa yuutu fi nga dëgg day dëgër suñu borom nag mooy ki nga xam ne taxawul ci lenn sukkandikuwul ci dara te mooy alqayuumu moo taxaw moo fiy sax ba faw mu ne mi ngi ñëw ci lan mooy xam-xam maarifatu daqaiqil fiqhi buñ la laajee lan mooy xam-xam nee na mooy maarifatu daqaiqi nga xam-xam yu sew yi al fiqhi ci wàllu fiq xam sew-sewu fiq maarifatu daqaiqi fiqhi xam-xam nga xam sew-sewu fiq yi maa nawin ànd ak weneen xeet min al ilaaji ci wàllum paj faalam na nga xam lii ma la wax wasmaata nga déglu ko lan laa bëgg a wax ma faram-fàccewaat wax ji Seexul Xaaj Maalik dafa wane ne buñ la laajatee xam-xam neel ñaar dong la nee na xam-xam ba xam-xam jeex ba ca gën mooy nga xam fiq xam sew-sewu fiq yi lan la mooy sa wàllum jaamu yàlla nee na beneen xeetu xam-xam bi des mooy xam wàllum faj nee na ñaar yi ñooy xam-xam dëgg-dëgg xam wàllum paj moo xam ne ci ngay mën di faj saw yaram pour mën a jaamu yàlla xam-xam-xamu fiq pour xam nan ngay mën a xamee nan ngay jaamoo sa boroom muy ñaar yooyu la ma ñëw ci beneen audio. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Parba ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar dañu bëgg a ñëw léegi rek incha allah ci rubrique bi ma gis ñu dugal ko mu nekk waxtaane mag ñi am na solo lool parce que ñooñu la ñuy tuddee salafu saalix boo nee ci kër gi da ngay xam lan moo la tax a ne ci kër gi muy ñun dañu am ay mag yoo xamante ni nii ñooñu tax a tey di kerlu ci lislaam di bànneexu ci lislaam nu mu ñu neexee mag ñooñu le dañoo liggéey ci lislaam lu rëy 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 kenn amul seen fay yàlla na leen yàlla fay di ci jaajëfal bu baax suñu nijaay Xaaj Malik ci turu groupe bi yépp ko ñaanal yàlla fay ko yiw
di jaajëfal oustaz Jabel moom it dégg nañ ko démb macha allah mu ubbi jo xilaas zabilu am solo noonu la ñuy jaajëfalee Serigne Modou Guèye ak Serigne Moustapha male ci Tiwaawan fa tabaarakallah ak mbokk yin ko bokkal yépp Serigne Saliou ca Touba moom it sëñ Malick ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak Serigne Moustapha Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci waxtaan yu am solo yooyu nga xam ne ñu ngi koy delloo waat ci mag ñi ti mag ñi itam bu ñu koy wax du wuuteeg yonent bi waaw parce que man baat boobu dama koy xeex daa iman damay wax ni bu ñu nangu séparer mag ñi ak yonent yi ak yonent bi mag ñi la yonent bi doon wax rekk la ñuy wax waaye amul ñaari wax ci li mag ñi wax ak li yonent bi wax mu mel ni dafa am ñu topp lu yonent bi doon def am ñu topp mag ñi loolu amul man loolu gëwuma ko te dama koy défendre fu mu mën a toll mbooleem lu mag ñi def ci àddina fii ci téere yii ci kàttanu yàlla mënees nañ koo lay ci xadis lay ko ci alquran ba mu leer nañ ba ñu xam ne mag ñi musuñoo wàcc sunna te loolu lu am solo la te ñoom dañ leen a war a delloo njukkal nag parce que wax naa ko léegi ñooñu tax a ne ci kër gi bu ñu ñëwee tey di toqantikoo lislaam ñoom ñooñu ko may ñoo defoon yitte sacrifier seenu njaboot ak seeni dund dem wuti xam-xam ñëw sotti ko ci làkk wi nu dégg réew mii nu nekk di Sénégal de man moom laa xam làkk woo fi soxla boo ñëwee ñu firi la ci alquran soo demee tukulóor yaa ngay firi alquran séeréer yaa ngay firi alquran wolof yaa ngay firi alquran soo sa yeeg joolaa yaa ngay firi alquran maa ñànk yeeg saraxul yi ñëpp a ngay firi alquran ca làkk wanu dégg te ñoom ñëpp ci réew mii la ñu nekk te ñi ci ëpp mosuñoo jàng bitim réew loolu yitte la mënoon nañu wuti xam-xam ci làkkuma arab te bu ñëwee duñ ko sotti fenn téye ko di ko waxaat ci arab waaye déedéet dañoo ñëw sotti ko ci làkk wi waa Sénégal di ko jàng ba tey doo ñee benn naar mën ngaa toog fii Sénégal jàng li nga bëgg a jàng yépp ci diine te wallahi ka jàngi arabi saoudia du la yóbbul dara au contraire sax boo moytuwul bu dee def nga yitte tuuti ci kàttanu yàlla ci barke mag ñi di nga ko xamal ne ko la mu jàngi woon bu ñëwee di nga ko ci jàngalaat te loolu xilaas zahab doy na ci firndi ak yeneeni téere yoo xam ne mag ñee ko bind fii mën nga dajeek yenn mbokk yi léegi-léeg ñu am licence yu xaw a kawe lool doctorat ak ya ci aju waaye bu ngeen discuter ñaari yoon ñetti yoon rek daañu yëg ne mag ñi ndekee li ne ci ñoom ci xam-xam foo ko natt weesu na ko moo tax ñu ni nag war nañ di def yitte bu baax di génne liggéey boobu ak di ci def ay jàngat yu am solo waaye nag di ko gën di dëppaleeg jàngale yonent bi parce que mag ñi li ñu indi wuute wul ak li yonent bi indi ni ko nit ñi di waxee moo bakkene rek waaye boo ko jàngalee nañu ko jàngalee lépp lu yonent bi doon indi moom la ñu nekk di ko jàngalewaat même bu ñu deful taxriis ci xadis bi loolu la ñuy jàngalewaat kon nag ñun ñi ngi leen di ñaanal mag ñooñu le yàlla xaara leen ca aljana ya gën a kawe bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dalee ci sunu maam cheikh umarul fuutiyu cheikhu maam alfahima yoro cheikhul xaaji malik maam cheikh ahmadou bamba cheikh abdullahi ñas ba ci maam bu kunta mee ca njaasaan ba ci seydina limaamu mi ak ñooñu ñu meññi ci ay muqaddama ki xalifa te ñu liggéey ci réew mi lu kenn xamul nu mu toll ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen yàlla gërëm leen yàlla dëkkal leen ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu ñëw nag daal di commencé téere boobu insha allah salaamaaleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu audu billahi min alshaytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di yëkkati kàddu yooyu ñu yëkkati léegi te muy kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullah muy baatu nuyoo ci lislaam suñum nuyoo mooy assalaamu aleykum loolu la ñu alquran jàngal loolu la ñu yonent bi jàngal ci sunna taxiyatul mar'i salaam comme ni ko boroom musallas waxee ndax nag inchaa allah ñun ñooy waa aljanna te waa aljanna assalaam la ñuy nuyoo da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam yàlla digal xeetu yonent bi fii ci àddina ñuy nuyoo baatu assalaamu aleykum léegi nag boo ko waxee dañ naan la diw day arabal waaye arab yi moom wax dëgg yàlla nag moomuñu assalaamu aleykum arab kay bu lay nuyu danaan la sabaaxal xayr wala mu ne la masaal xayr waaw kay wala mu ne la xayaakallah nga ne ko xayaakallah arab moom loolu la xam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon loolu nuyoo wu jullit la waaye du nuyoo wu arab yi nekkoon nañu fi te du ñu nuyoo baat yooyu la kon loolu ci biir lislaam la bokk werante wu rëy sax am na ci gis nga ku dul jullit sax doo ko wax assalaamu aleykum kon kay xam nga ne du affaire arab te nuyoo ci arab mën nga ko wax jullit ak ku dul jullit yëpp mën nga ne ko sabaaxal xayr mën nga ne ko xayaakallah yooyu amul problème waaye assalaamu aleykum mbirum diine la mooy yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla na leen yàlla defal yërmande yàlla na leen yàlla defal barke alhamdulillahi rabbil alamina su ko defee bu fa fekkee jàmm ja dolliku bu ko fa fekkulit mu def ko fa waaye bu ne la mbaa jàmm nga yendu wala mbaa jàmm nga fanaan képp dafa la laaj rek de mën na am fanaanu fa mën na am yenduwu fa du jëriñ lu bari ñaanal jàmm ja ne fa koo koy assalaamu aleykum yàlla na yàlla defal leen jàmm kon nag mbokk yi yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp defal ñu jàmm dañu fas yéene commencé benn waxtaan bu bees bu ñuy tuddee ci benn waxtaanu mag ñi rubrique waxtaanu mag ñi sëñ Bira ñi ngi leen ci jaajëfal bu baax tabaarakallah yàgg ñu ngi ko seq ak ñëpp xëy na ñoom Xaaj Malik ñu tuddee téere bii ñu war a waxtaanee xantaratul murid benn téere la ci téere yi Seydil Xaaji Malik bind radiyallahu anhu waaye mu jagleel ko xam-xam waaw lan mooy xam-xam d'abord naka lañ war a sàkkoo ji xam-xam pour mën koo am ci kan lañu war a sàkkoo ji xam-xam téere bu riche la lool mu tuddee ko nag xantaratul murid lan mooy xantaratul murid mooy pont wu taalibe ku ne xam na ne pont am na solo lool ci kuy jaar barab boo xamante ne ragal nga ne xat-xat mën na fa am wala danger mën na fa nekk wala xur ñu defal la pont boo xam ne boo ñëwee rek da ngay yéeg ci kaw nga jàll mu ne téere bi pont wu taalibe la taalibe bu bëgg xam-xam bu jaaree ci téere bi day am xam-xam loolu moo tax mu tuddee téere bi xantaratul murid taalluma al ulumi lil murid nga xam ne dafay jàngale xam-xam ñeel taalibe yi wala ñi bëgg xam-xam bopp téere bi nag doon na ay faslu yu bari dañuy commencer rek faslu bi ci bunt bi sant yàlla yi mu def ak julli ci yonent bi sax jaaruñu ci dañu bëgg a ñëw rek dugg ci faslu bu njëkk bi nga xam ne moom la tuddee al faslu fi maahiyati al ilmi wa fi xaqiqati al fiqhi wa fadlihi wa fadlihi al wafi waaw bunt bi mooy lan mooy xam-xam dëgg-dëgg d'abord lan mooy xaqiqatu nu fiq bi ñuy dégg ci boppam mooy lan ak lan mooy ay ngëneelam waaw su ko defee loolu mooy li nga xam ne war nañ ko faram fàcce léegi ñu dellu si waat ci insha allahu taala ci beneen audio Cheikhul Xaaji Malik dafa bëgg xam-xam te di ñaax ndaw ñëpp pour ñu wuti xam-xam moo tax mu taalif téere bii di xantaratul murid tuddee ko pont wu taalibe pour mu mën a yéeg ca kaw dem wuti xam-xam gis nga nee na ñaari xeeti xam-xam yéefi ne mooy xam-xamu jaamu yàlla ak xam-xamu médecine waqaala wax na sayidi abu xanifa cheikhul xaaji malik nee na waqaala wax na sayidi sama sang ba abu xanifa imaamuna kay suñu imaam dul millati kay boroom ngir ma alxanifa ba di aji ndend alxanifa ba di aji jéng ci wàllu lépp lu dëng maanaam mooy boroom ngir mu jub mi gis nga mag ñi dañu honnête xoolal cheikhul xaaji malik radiallahu anhu moom ci madhabu imam malik la bokk te wax na ko bi muy taalif fakihatu tulaab wax na ne madhabi malik yu nee na almaghribiyu almalikiyu wax na ne moom sowu jant la dëkk waaye ci ngiiru imam malik la nekk waaye xoolal lim seedeel imam abu xanifa ngiiru boppam la yore à part mais déglu li mu seede ci moom dani waqaala wax na sayidi sama sang ba abu xanifa waxul imam malik abu xanifa la cité parce que xam-xamam la bëgg jëli gis nga nekk ci ngir du la tere ngay geestu yeneen ngir ya la fa baax di ci wax loolu wàññiwul dara gis nga mu tegaat ci ne imaamuna kay sunu imaam gis nga de kon doo tënku ci ngiru imam malik rek defe ne ngir ya ca nekk yëpp baaxuñu
wala nga tënku ci ngiru imam Shafii rek daan ne ngir ya ca des yépp baaxuñu ba nga xam ne doo am respect sax ci ngir yi ci des ngay gis koo xam ne nekkul ci ngiru imam Malik mais li lay won ne amul respect ci ngir mi rek Malik lay wax. xam nga Malik rek moo wax loolu Malik ma ne ay waay Malik day ëpp naa wax Malik kese. Malik ak la mu làmboo ci ay at, Malik ak la mu làmboo ci xam-xam, Malik ak la mu làmboo ci daraja ak li mu liggéey ci diine ji yelloo na ñu naan ko imam Malik waay ñu xaw a am tuuti respect ci moom. waaye néew na da ngay dégg rek ñu naan la Malik wala mazhabu Malik loolu ëpp na di wax. kooku kilifa la borom cër la ni ñuy wax madhabu imam Malik, imam Shafi, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ibnu Hanbal ñooñu kat ñoo wuutu yonent ci xeetam. imam Abu Hanifa nee na maarifatu nafs mooy xam bakkan bi alladi la nga xam ni lahaa ñeel na ko. maarifatu nafs mooy xamuk bakkan bi alladi lépp loo xam ne lahaa ñeel na ko la nga xam ne moom moo ko moom ci moom la yell bakkan bi xam loolu benn ngi noonu. wama ak lépp loo xam ne kaana nekk na ali di war ci kawam suñu la laajatee lan mooy fiqneel al fiqhu fiq ngi nii inda al xukama ci boroom xam-xam yi. Seex Xaj Maalik nee na dafa bëgg définir fiq mu dem indi benn waxu imam Abu Hanifa. imam Abu Hanifa di définir lan mooy fiq pour bu na laajatee fiq mu ne buñ la laajee fiq mooy jëmm ji ci boppam sa bakken bii nga jéem a def yitte mu xam lan moo koy jëriñ, xam lan la moom, xam lan mooy àqam, xam lan mooy yelleefam, ba pare mu delluwaat jéem a xamaat lan moo war ci moom li nga xam ne moom la ñu teg ci kawam mu war ko def. kon muy ñaari étape muy sa devoir ak say droit. nee na loolu mooy xam-xamu fiq ba mu jeex ñaar yooyu ci nekk, sa droit ak sa devoir ñaar yooyu la lay wax. loolu mooy maarifatu nafs xamuk bakken bi alladi la nga xam ne lahaa ñeel na ko mooy ay droit wam mu xam ko. wama kaana ak la nga xam ne nekk na alayhi di war ci moom muy ay devoiram war na ko indal xukama ci boroom xam-xam yi al fiqhu lii mooy fiqhu. kon mbokk yi maa ngi yëg ne maa ngi guddal, damay dagg foofu audio yi bu ñu dikkaatee ñu yeggale waa téere bi benn par benn. xam-xam la bëgg a jàngale, dañu toll rek ci définition bi nag moo tax suñu ñëwaatee dina gën a leer incha allah. jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah.